salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax gars yi Maître El Hadji Diouf dañuy dem déglu ji ci parrainage bi ñu dégg bu baax a baax li nga xam ne loolu la si wax gars yi ñu dem seetaan yi Maître El Hadji Diouf après ñëwaat léegi gars yi. mais pourquoi ça ne tient pas d'après yow. c'est li ñu war a wax du lii yëpp. parrainage bi daal. parrainage bi kay pare nañ ku ko wuti ba am ko ak noo ko mën a amee bu dee am nga ko waruñu la baare ndax am nga lu moof comme kii am na lu moof tey doo fa génn du yoon wuti naa lu moof nga wuti lu moof nga am moof ma am moof bu doon aw ma moof rouge laa indi wala vert gi ne moof lañ la laaj mais li nga laaj am nga ko barke alxuraan barke Nabi Moustapha dañu ma laaj am naa ko ku taxaw bind dina El Hadji Diouf a été recalé pour insuffisance de parrainage waxoo dëgg pour doublon mais parrainage kenn doon sëkk ndax du faux parrainage le mot français parrainage am naa ko le nombre demandé am naa ko. mais da nga ñu ne ma am na ñeneen ñu ko am. mais da nga am doublon. mais bàyyi yow wax yi naa fekk loolu wax yi naa fekk la dama gën a ma ndax amoo parrainage dina laa jox. mais may mun a. nit ki day honnête. mataloo parrainage parce que am na ñoo xam ne on les a éliminés. mataloo parrainage maître parce que da nga maître. kon lan laa indi kon. bu ñuy wax dama dem jëlee woon. bu ñuy wax matal. ay matal ma mburu ay mburu mooy chiffre bi ñu demandé. chiffre ñaata mburu la ñu demandé woon da nga manqué le dañ ne minimum 44000 da nga manqué le yaa ngi woon ci 43000. maa ngi woon ci 55000. non parrainage yu baax. yëpp a baax mais maître maître tamit bul. nee man ne lu ci bon. bul amee nit ñi parrainage bu baax yaa ngi ci 43505. mais jara macha allah. lan moo baax ak lan moo bon. comme député yi 13 députés yi am na yu bon ak lu baax. non ce sont les règles du jeu nee nga nangu. règles yi baaxul dama bëgg bu fi jéem a defloo Sénégal yi gëm nañu El Hadji Diouf dafa manqué de. ku manqué le mooy dañ la laaj. mais da nga manqué le parrainage. c'est pas vrai la vérité. c'est pas vrai. maître on demande minimum. c'est pas vrai 44000. c'est pas vrai. vous avez 43000. j'ai pas eu 43000 j'ai eu 64000. mais 64000 da nga am doublon externe. mais doublon lu mu ci te boo amee doublon externe doublon yi dama la boo posé benn question. doublon ay bon au champ la. nga ne. doublon ay bon au champ la déposé place. non xaw ma lan la. ma ne doublon yi ay extrait la dugg place. mais da nga am doublon place parrainage damay ne leneen lu parrainage. day mu leer tey mu leer Sénégal yi ndax bi ñu ma laajee parrainage li muy indi parrainage la wala du parrainage. net. mais keneen am na ko rek. yow doo jàll da nga indi mais non loterie nationale. da nga indi 55 élection loterie nationale. da nga indi 55000 nga am ay doublon externe ñu ne la demal nga mottaliwaat nga ñëwaat. waaw nga amaat ay doublon externe. d'accord ñu ne la 43000. d'accord 505. noonu la demee. motaloo mais non. mba weesu na. motaloo maître. ëpp na parrainage yu baax ëppal na. ndax lañ ma laaj indi naa benn lu ko ëpp ci parrainage yoo xam ne yow yaa ko gis benn doublon interne amu ci. doublon interne mooy yéen ñi suivre nga bind nit ñaari yoon ci 55000 yi ma dugal benn doublon interne zéro doublon interne. waaw da nga am doublon externe. je ne suis pas comptable des doublons externes. je ne suis pas responsable des doublons internes loo xam ne amu ci benn responsabilité ñu sanctionné la ci. may ma ne soyez juste et honnête loo xam ne yow mënoo ci dara sa yoon nekku ci. loolu je suis pas responsable des doublons externes. à l'avenir vous êtes un homme politique mais faites des propositions. je ne suis point responsable des doublons externes muy ñeneen ñi éliminé ñëpp ndax ba ngay wuti Diourbel ba ngay wuti Mbelakajaw ba ngay wuti Barkédji xam nga ndax boo génnee kenn am même parrainage. Aliou da nga ma ne sànq da ngay préparer livre. loolu sax du ma ci wax léegi dama ci waruma ko wax mais dana génn. livre bi sur lan la sa biographie la un témoignage sur la récente histoire politico-judiciaire. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen dégloo Maître El Hadji Diouf ba pare man moom maître moom daf may faj quoi mais maître nag waroon nañ ko may mu jàll quoi maître jàll na parrainage am na ñoo xam ne ñu bëri maître moo leen tane quoi billaay wallaay maître liggéey na ci parrainage bi liggéey na ci dëggantaan sax maître caaxaanul billaay dafa fas yoon yéene jël réew mi ci lu sedd sax kay comprendre uñ sax dañu naroon nekk fii di jàppee saa yu comédien di ko jàppee dof ba mu jël fii réew mi te gars yi duñ sib sax li xew moo tax non c'est que gars yi dañuy tànn ñi nga xam ne ñoo war a bokk ak ñi nga xam ne waruñoo bokk loolu xam naa sama xalaat quoi sama xalaat laay waxee xam naa loolu programme nañ ko bu yàgg xam nañ ko bu yàgg xam nañ ne tant de candidats ñooy jàll xam nañ ñi ñuy baare xam nañ ñiy dem xam nañ ñi dul dem
loolu moom leer na quoi ma dégg ne Amadou Ba day kii quoi day def recours contre Bassirou Diomaye Faye non yéen yi boo ko mënee sax nga war ko rus quoi billaay wallaay boo mënee yéen yi nga war ko rus sa moroomu góor yàlla ngeen nekk di ko xeex depuis 4 ans ngi nii ngeen di ko xeex yi faat di góorgóorlu bu am parrainage ba jàll bu war a nekk candidat nga ne non du ko fi nekkee quoi te nee nañ yow yaa nekk ci gouvernement bi waroon defaroo di yàq non Sénégal daal moo ngi nii rek gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen aimé vidéo bi ma leen di bëggee bu baax a baax gars yi